jërë ngeen jëf mbokk yéen ñuy seetaan ci naataange làmb ji ak Bolle TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay maa ngi fii ci Medina fekk si fi benn champion boo xam ne kenn du leen ko présenté ci làmb muy Keweul mu def lu ne ci làmb mu gëj a bëre trop nag ñu ñëw seet si ko waxtaan ak moom toogaay bi lan la ak lu waral affaire yi daal Keweul nuyu naa la. Diop maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sant sama ñaari waajur bu baax a baax waaw di la sant sama gars yi toog ñoom Mbaye Ngom sama xarit sama doom day Double Dof nga xam ne lu bawol xewle rek moom mu nga ca biir xam nga yemale ñëpp daal ñu ngi koy sant bu baax yow it Diop daanaan di la sant yow itam comme même c'est la même chose do ceeb waaw sama xarit maa ngi koy sant bu baax di nuyu bawol bi yëpp daal di nuyu waa Medina xam nga di nuyu fépp foo xamante ne nii mu ngi bëgg Keweul rek maa ngi lay nuyu waaw di la ziar. loolu su ma juumul yaa ngi mujjee bëri le 12 novembre 2023. loolu yaakaar naa ne léegi mu mat ñaari at. xaw ma ñetti at ñaari at yi kay li ci manqué ay ñaari weer. waaw ñaari weer a ko manqué mu mat ñaari at. sa digganteeg Alboury la woon ba léegi. gisaatuñu nga bëre lu waral toogaay bi. non li waral toogaay bi de man wax dëgg naa si yàlla instant mi toll nii man xaw ma lan la. vraiment parce que ñu ngi ci li ñu war a ne ñu ngi entraîné ñu ngi def li ñu war a def ñu ngi démarché di wuti combat ñu ngi woo promoteur yi di wax maanaam daal affaire bi daal xëy na dama jàpp ne rek loo xam ne nii xëy na booy dox benn instant dina am foo xamante ne nii xam naa da ngay taxaw tuuti ñëwaat man xëy na loolu laa ko jàppe mais du ci man du ci xaw ma ci lan la daal. oui problème bi ci promoteur yi la wala ci adversaire yi. non problème bi du ci promoteur man de fi mu ne mënumaa xam daal fan la parce que promoteur yi moom. man maa ngi wax samay nit a ngi wax ñëpp a ngi wax daal. waaw xëy na damaa jàpp ne daa jotagul te aussi mbir itam am na ci ñoo xamante ne dañoo xaw a bëgg lu nooy. da ngay gis mbir daanu gayen ñëw bërewaat daanu mais bu doon ku daanu sax. man première bi ma Alboury daane damaa yaakaar ne xëj na ku daanu sax doo gaaw a bërewaat loolu laa jàppoon. mais damaa gis am na ñooñ dañoo daanuwaat ba pare bëre. xam nga ñun ñu daanu benn bi yoon kese ñun tegale ñu ay defet benn defet laa teg laa am damaa daanu boobu ba léegi ma taxaw bëréewu ma te samay adversaire bari nañ ci lamb ji waaw dama gars yi jël ñu bëre ouverture saison bi première ouverture saison damaa war a bëre adversaire yi ñu lay doxal ñan ak ñan dañ lay doxal seeni combat yi di yàqu non man moom instant yi mu toll nii moom doxalul dañu may dig rek xam nga promoteur yi moom jarul may tuut tur mais am na ci ñoo xam ne maay dëgganteeg ñoom di nga bëre dinaa dëgganteeg ñoom ñu ne ma di nga bëre dinaa la jox combat mais daal wuraas dali xeden dara amu ci fii mu toll nii maa ngi leen di déglu xëy na dañoo pareegul rek waaw mais yow lamb ji tamit bëri nga fi ay adversaire yan adversaire nga jàpp ne war ngaa mën a bëri ak ñoom non instant mu toll nii moom adversaire yi bëri na trop waaw bari na parce que lamb fi mu toll nii nañ la du maas dabante la man am na ñoo xam ne nii xëy na maa leen jiitu woon ci lamb te demoon naa ne xëy na sama toogaay nii taxaw bëréewu ma ñuy bëre moo tax mën naa dab nañu ma bari nañ daal ku ma ci lamboore rek xëy na yéen ñi gën ma xam gaay di ngeen mën a suli combat yi quoi sa diggante ak Pape Ndoye waaw mais loolu combat boobu sax am na yu ko gën a neex parce que man instant bi toll nii sax damaa bëgg bu may bëre ma bëre waa côté ba nale quoi. nga bëre waa Malien bi. waaw Pape Ndoye écurie Fass la nekk. donte Grand Dakar la nekkoon fa lay représenté mais léegi boo nga Asegna Pape Ndoye fële lay représenté Fass loolu yaakaar naa ne sax du mën a nekk dama fàtte woon loolu à part sa diggante ak Pape Ndoye Coly Faye ak Gackou de bu tasee xanaa war nga faa mën a am adversaire. non xanaa mais peut-être parce que Coly Faye moom bëri nañu ba pare maak moom xanaa xëy na mooy loolu rawaas ak lu ne mën naa am nag parce que waaw bëri nañ mooma daan ko Gackou it mooy loolu ñoom daal maa ngi leen di ñaanal seen combat maanaam mooy loolu daal ki le meilleur gagne mais mën naa ne tey ay ku mel ni ay ñoom Youssou Ndour ñu ngi fi Youssou Ndour bu baax la voilà ay ñoom doomu dangu ñooñu ñëpp samay adversaire lañu ay ñoom Baldo ay ñoom Youssou Ndour gaynde ko fanaanoo mer la de non man insisté wu ma sax ci Youssou Ndour dama lay limal ñi nga xamante ne nii tey war na maa mën a doomu dangu mi ko war a mën a bëre moom la doomu dangu waaw loolu neex la barki Serigne Touba doomu dangu góos bi day wax de am na benn booy bu gaa yi wax mais man xam naa ne kooku duma moroomam ban na booy liggéey ba ci kanam gaa yi ñu ngi démarché naan ma ay jëlal booy bi comme daan na Double Moteur nii naa mais loolu sarax la rek kan la Niang man Ballo damaa jàpp ne Double Moteur moo deful woon li ko war rek waaye Double Moteur bëre sa combat ak Niang Ballo lañ koy démarche non booy ñoo ma koy demandé rek ma ne leen fiis
kooku na liggéey ba ci kanam man li ma def ci lam defu ko ci lam xam nga comme ñooñu di wax noonu la ñooñu laa bëgg ñu xam ne li ma def ci lam kooku defagul xaajaat bi sax defagu ko na liggéey ba ci kanam. instant bi yaa ngi ci ñaata combat. non man instant mu toll nii moom bu ma tebee compte samay combat sax damay juum mais xam naa ne moom war naa mettre ay 20 combat moom. 20 combat ñaata victoire ci gàttal moom. am naa ay 5 défaites laa ci am. 5 défaites waaw. macha allah loolu palmarès bu riis la. moo ngi noonu muy Keweul mu gëj waaw moo ngi noonu Keweul mu gëj a bëre loolu tamit diggante le 12 novembre 2023 ak léegi yaakaar naa ne 2 ans yi léegi mu mat te moom tamit dafa bokk ci làmb day neexal làmb bu jugee day andi mbooloo te bu bëree mu neex bu feccee mu neex mais tamit duñ fi ñëw ba dem te duñ wax doo sa xalaat ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu ku ne gis na barki démb ñu def face à face bu neex mais tamit ci biir face à face bi avant face à face bi jeex ñu gis ay écho yu génn ñu ne ki nga xam ne mooy Siteu dañ koo suspendre 2 ans ñi naan combat bi dina am ak du am sax gis-gis ci loolu. non loolu moom ay suspendre rek yooyu yëpp mën naa ne ay bataille psychologique la yoo xamante ne nii daal ay rumeur la yuy daw parce que Siteu man Siteu mën naa ne xamante wu ma ak moom Balla Gaye waxi noppi faruma ci kenn mais nag ñoom ñaar tey bu arbitre soufflé woon moom di bëre bu arbitre soufflé dinaa xool ku ma ci neex ma farak moom bu jeexee jeex na mais instant mu toll nii daal xam nga lan la ñu war a def bàyyi combat bi mu jàll ñu bëre ko ci jàmm ak salaam parce que itam Siteu bi muy bëre ak Modou Lo kenn woowu ko ne ko boo bëree pare dañ laa war a defal test waxuñu ko financier am waxuñu ko entraîneur waxuñu ko kenn jékkee-jékki rek wax la loolu xam nga loolu maanaam mën naa ne xëy na sax saaru xaw a sibsone nit la wala yoon mais Siteu boo ko xoolee ci doxinam da nga koy jàppe beneen nit mais Siteu maanaam nitu kese la parce que moom bu doonoon nit ku bon du agsi fii mu agsi ci lamb Siteu bi muy départ ci lamb boo ko gisee sax yow da nga naan kii du mbër kon maanaam tey bu liggéeyee bu agsi fii dañu ko war a doli ko encouragé mais pas ñu koy jéem a déstabiliser xam nga di ko yaa ma gën a xam daal yooyu nañu ko teg ci suuf bàyyi leen ñu bëre nicement waaw combat bu neex la adduna jëpp a ngi koy xaar yooyu numéro yooyu sax day yàq lam ji quoi mais Siteu boo ko andi woon ci digganteem ak Balla Gaye lan nga koy bëreloo Siteu bu ma ko andi woon digganteem ak Balla Gaye weesuwul len comme li muy wax na suul tànk yi ndengeñ yaram wi xam nga jàkkaarloog Balla Gaye xeex ak moom bëre Siteu ponkol la comme ñëpp njool la kenn sutu ko na taxaw dëggal boppam Balla moom ku ne xam na ne maanaam bu arbitre soufflé dina la liir tuuti dal ci sa kaw Siteu daa war bu Balla ñëwee mu dajeek moom ñu mbapat normal ñaari ponkol la ñu kenn ëppul sa morom doole arrière ak yooyu yëpp ma doon moom combat bi damay ndengeñ sama yaram xeex ak Balla Gaye même bu ñu may door ma daanu sax naa bëre mais du ma arrière barki li nga gis mooy Siteu warul arrière non même bu ko neexee arrière sax xam nga lam moom am naa man mii di wax yow nii sax bu nu ma jekkoo bu léewoon bu ma gisut lu leer arrière kon tey jii bu gisut lu leer bu ko neexee arrière mais comme pas arrière lu ñor nga arrière bu ma doon Siteu du ma def loolu dinaa tegal Balla Gaye beneen stratégie boo xamante ne nii bu arbitre soufflé moom laay bëreek moom même xanaa mu ne Siteu normalement war naa cokkaas Balla Gaye mais bu mujj wetloog moom portang bi dëj ko loolu mën naa ne ci nag bu gëmee ne mën na ko def oui mais moom bu mu gëm ne Balla Gaye day ñëw diriger ko jàpp ko daan ko Siteu war na gëm loolu daa war a jàpp ne daa war a ñëw cokkaas Balla Gaye xeex ak moom jàpp ko daan ko moom loolu la war a gëm te am na doole ji am na lépp luy problème bi man xaw ma loolu am na solo Keweul diggante Mbaye Gouye Gui ak Quench ku ne xam na ne Mbaye Gouye Gui sa doomu ndey la sa lépp la keroog ñu gis ñu signature ñu pare coow li bari loolu ci diggante Mbaye Gouye Gui ak Quench combat boobu noo ko gis non combat boobu nag combat bu neex a ngi noonu Mbaye Gouye Gui Quench combat bu naqaree analyse la mais instant mu toll nii moom ñun moom xam nga ne daanaka sax nag wu jëm seeraas la rek ñun doyuñ ci seede quoi parce que Mbaye Gouye Gui la ñu farat mais combat bu neex la Mbaye li mu bëgg la Quench bëgg ñoom ñaar ñëpp mën naa ne mbëri jàpp lañu quoi Mbaye day jàpp day jàpp bëre Quench day jàpp bëre tey jii maanaam ñoom ñaar ku ci gën da bëgg combat bi rek boo moyut combat bi sax mën naa am li gars yi bañ muy mat si nil parce que dañoo toloo doole toloo taay yaa ngi dégg Mbaye a ngi noonu loolu nga koy gis dafa am kattan boo ko ëppul doole ñaari yoon dàq koo xeex pour nga daan ko problème la te Quench ëpp ko doole surtout ko dàq koo xeex combat boobu daal xam naa ne moom combat bu neex la daal mais ñu ngi ñaanal Mbaye yàlla may ko ndam parce que mu ngi liggéey bu neex liggéey bu jaar yoon ñu ngi andi contact normal man mii tey ji sax
yaram wuy mitee ma jàpp ak son moo tax woo nañ man leen suba mais ñu ngi liggéey lu neex tey gëm naa ne sax mbay bu ne ceex Coen si ragal naa mu buddi ko ba taxaw door mais ñu bari bu ñuy wax ci Mbaye Gouy Gui dañ naan dafa ragal te yaakaar naa ne Mbaye Gouy Gui yow xam nga ci moom lu bari loo ñu mën a wax ci loolu. Mbaye Gouy Gui suñu rakk la yaa ngi dégg comme li ma wax léegi rek ci Siteu gis nga nit bu déparé nga koy jiiñ benn affaire muy ñëw ba bëgg laa feete kanam war ngaa def attention nga ne kii est-ce que li ma koy jiiñ moom la xam nga lamb gis nga ku amul fit doo sumeku ci biir ab géew di bëre yaa ngi dégg góor yàlla dégg mooy sumeku ci biir ab géew ñëpp taxaw nga ñëw taxaw di bëre ragal beneen affaire la ragal moo gis nga bëre kab ragal moo gën a bon ci lamb bëre ku ñeme sax moo gën bëre kab ragal ragal lu mu jàpp moo ko moom te Mbaye Gouy Gui ragalul de barke Serigne Saliou Mbacké ragalul xëy na nag lam moo baaxoo benn affaire tey ji bu ma ñëwee ñu ne Kewel xeexkat la adduna bépp dañuy jàpp ne Kewel moom boo mënoon a bëre boo mel ni Jinne sax xeexkat boobu rek ngay xel di dégg boo déggee ñun la yow bërekat nga ñëpp loolu la ñuy wax bu ñu la nee tapet ngay wax boobu rek ngay dégg mais kuy takk ngëm ku ne man jàpp naa ne ragaloo waaw ku nekk nag am nga sa pièce yi bopp ak ni ngay doxale sa lamb mais Mbaye Gouy Gui ragalul ragalaalewul te balaa ñu koy xam arbitre soufflé moo Coen si benn bëtu ragal wala benn kanamu ragal doo ko fa gis bu soobee yàlla maa la wax kon jërëjëf Kewel kontaan ci yow dernier kaddu bi daal di wax ne leen promoteurs yi yëpp maa ngi leen di talal loxo Assis Ndiaye Baye Ndiaye sama xarit yaa ngi dégg Fallou Ndiaye Assane Ndiaye waa jàmbaar ñoom ñëpp maa ngi leen di woo nañu ma jox gars yi ma sel moo leen saxami leen parce que instant mu toll nii noonu li may wax nii ñor na barke Serigne Touba Mbacké loolu métti na ne sel moo leen saxami leen war a jox ma sel moo ñen ñi gën a kii ma sel moo leen ñi xaw a kii tuuti ma saxami leen parce que fii mu toll nii Bawol képp dañoo mànkoo ne combat Kewel rek fi mu toll nii moo leen ñor waaw kon instant mu toll promoteurs yi yëpp maa ngi leen di talal loxo instant mu toll nii adversaire laay xaar ku leen seen xel jox wala ku leen neex rek jox leen ma ko ma bëre ak moom léegi comme noonu la toogaay baa ngi bëgg a yàgg taamootuma nañu ma jox kenn léegi ma door ko dóoru mi ti daan ko waaw di leen woo yéen ñëpp promoteurs yi di wax supporters yi ni xaar leen ma retour bu garaaw ngeen di gis bu soobee yàlla maa ngi ci yoon maa ngi ci entraînement yi waaw jaa ngeen jëf kon Kewel la woon ceeb bu xonk loo bëgg a wax Diop waaw maa lay nuyu la ziar waaw di la bëggee mais Diop man damaa am loo metti lan la noonu li nga xamal leen man ñi ma war a bëreel man lu bees saxalaa gi nii ñoom yëpp laa fekk ñu ne sa écrit noqalu noq yu metti nga ñëw bëre loolu moom ëpp na man xaw ma lii lan la quoi fekk ji mbëree écrit maa duñ la sot écrit am ñoq ko kay maa duñ la sot man damaa ragal loolu kan ak kan nga war a bëre Souran na ñëw ñu bëre Souran benn bu Géejawaay wala fan Souran dof la de saa man damaa daw loolu man dawuma loolu man ku ma si bañ ñun ñëpp ku ma si bañ lu la neex rek mais kenn gënuma si palmarès Souran si defet la jógee Sentel Senior moo ko mujjee daan ñaata combat nga bëre man am naa 7 combats 6 victoire waaw 6 victoire benn défaite barki Serigne à part Souran ban adversaire nga gis waaw mooy loolu ay fils de Mbaye Gueye ñoom ñëpp mooy loolu defuñu si làmb lu ma fi deful amaana xam nga fils de Mbaye Gueye rocc rek jam waaye yow ñun dañoo daw loolu barki Serigne Bamba ñun dawuñu loolu day doore de man laa la wax man seetaan samay combat yëpp mosuma bëree combat bu yomb mosuma bëree ak adversaire bu ma tollool taay man jàmbaar laa si biir jàmbaar yi man damay ngaj man dama bokk si bëree nga xam ne nii dañuy ngaj man góor mënuma góor guy takk ngemb mënoo ku ma si jël ma noq la ñu ma la tural nii kan ak kan Souran fils de Mbaye Gueye Souran ak fils de Mbaye Gueye ak yeneen booy yow xam yaa ma gën a xam booy yow xam nga ñi ma war a bëreel yow ñi ma war a bëreel xam nga leen jërëjëf voilà man neexaluma kenn xam nga waaw comprendre nga mooy loolu kontaan ci yow loo bëgg a wax yow kii mbër bi kii la ñuy topp billaahi mais booy kii rek la ñuy topp kii mooy mbër kii rek laay kiiwee kii mooy sama mbër kii rek laay topp kan la war a bëreel xaw ma mbër bi ne waxuma ko ne sa mbër mi ñaata combat la am kii 7 combat la am 6 victoire benn défaite voilà. ayca kon jaajëf